بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar leen ndokkeel tomb bi Sëriñ Thierno wax na ko mbokk yi ñoo sàkkoon ñu waxtaan ci jokk ak mbokk solo si mu am ci dunduk ak jullit muy loo xam ne nag war naa yitteel ku ne ci noonu ndax kenn mu ci ñun ñëpp ñoo am ay bokk ñun ñëpp ñoo am ay bokk te ndigalu yàlla moo ci ron solo si mu am niñ ko xamee mbokk moom jërul toog di ko xamle baat bi ko arab di wax muy rahim ñi ngi jógee ci fi doom di soso kon ñëpp ñu bokk sosoo ci fenn fu mel noonu ay bokk lañ loolu nag boo ci delloo da nga yëg ne doomu aadama yi ay bokk lañ looloo tax sax ñu tudde leen doomi aadama maanaam koo gis muy dox ibnu aadama la càlla la ci diggante bi mën naa gudd mën naa gàtt waaye doomi aadama kon ñu ñëpp ñoo bokk waaye nag léeg-léeg ñu gën a jege ñu nga xam la ñu bokk day gën a seq lu ñaan ñi seq kon nit ci boppam mooy mbokkum nit wala ñi koy bokk fu ñu dëkk bokk jenn maam ju ñu xam ju ñu soqi ko nag am yeneen waru teef yu war ci loolu te muy loo xam ne yàlla ko dogal bu yëfi nit wolof day wax ne mbokk alal yàlla wax nañ dëgg ak mbokk alal yàlla yàlla ko sos ci coobareem bind nit génne ca moom ñeneen nit te mënoon naa bind nit ñi ni mu bind malaaka yi kenn ku ne mu bind la sa bopp amoon day amoo bàyyi loolu yàlla mënoon na ko waaye coobareem la mu bind kenn nit ngir bëgg nit ñi xam ne ñoom fu ñu mën a jógee it dañ xam nañoo bokk te mbokk boobu dañ ko war a dundal sunu boroom it lii firndeel ne ñor na ko wax na ko ci alquran ci ay barab wa huwa alladi xalaqa min almaai basharan fa jaalahu nasaban wa sihra moo waxit ne inna xalaqnakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu maa leen mel ni ngeen mel wuute ni ngeen wuutee ngir bëgg ngeen xamante ak li xamante jur kon jokkoo jaxasoo seq li ñu war a seq yonent bi alayhi salaam ñëw ne kullukum li aadam wa aadam min turab kon ba tey dëgëral na ne nit ñëpp ay bokk lañ waaye nag al aqrab awla mu bokk nag ci li ñuy xamee it ne nit ki gëm na yàlla bokk na ci màndarga gëm yàlla nit ki yittewoo ak mbokk di ko jokk yonent bi alayhi salaam moo wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyasil rahima ku gëm yàlla gëm bi penc nay jokk ak mbokkam loolu ndigal la kon ku ko defut da ngay gàddu bàkkaar ndax dañ la digal nga xatt ndigal li dana waral it jokkook suñu borom yonent bi alayhi salaam nee na ak mbokk ma nga aju ca arab jamono yu ne mi ngi naan man wasalani wasalahullah wa man qataani qataahullah ku ma jokk yàlla jokk ko ku ma dog yàlla dog ko jokku yàlla nag mbokk yi mooy xéewal ak mucc waaye dogu yàlla yàlla na jàll di jokk say mbokk dara tax yàlla di la jokk bokk na ci ay solo diine ju fi mas a jaar dañuy wax ne juróomi mbir yi tax diine yi taxaw ak mbokk ci la bokk mooy ad diinu wa nafsu wal aqlu wa nasabu wal maal li ñuy tuddee al kulliyaatul xams yooyu ak mbokk nga ci biir kon lu ñor yàlla la bokk na ci liy firndeel ñor bu mu ko ñor bari na ci diine ji ay actes yu ci rot yoo xam ne ngir bëgg sàmm ak mbokk moo tax yàlla teg actes yooyu bokk na ci yooya araamal gi ñu araamal ci lislaam dañuy wax taban nii doomu jël nit daf ko muy sa doom nga yéegal ko ci kaw askan njëkk lislaam nit ñi dañ ko daan def yonent yàlla Muhammad sax alayhi salaam defoon na ko jël Zayd ibnu Haarisa jàppe ko doomam bañ dëkk wooyee Zayd ibnu Muhammad alquran ñëw ne ud'uuhum li abaa'ihim
wa aqsatu inda allah fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawaalikum tere leen ñuy jël nit di ko askan fu mu bokk kon bëgg na askan leer ñi ci bokk xam ne fi lañ bokk la ca war ñu di ko def bëgg sàmm ak mbokk bokk na ci li tax suñu borom araamal njaalo ndax ku juddu te jaaru ci buum mooy ko amuti bokk doomu aadama ji dund ci kaw suuf te amuti bokk nag fi la ak doy di yam fi la xeebu yam lislaam bëggut loolu di am moo tax mu araamal njaalo teg ci daan yu metti ku ko def te mat a denc dañ lay rey boo mës a denc ñu taw la téeméer yar yóbbul àll bu sori tëdd dafa at kon ay daan yu méttee ngi ci loolu la araamale it ngañ ñi nit ne nit bàyyi juru ko wala tuumaal ko loo xam ne daal day yàq aw askan ku ko def dañ la yóbbu ci pénc ci taw la juróom-ñett fukki yar kon mbokk yi ak mbokk ñor na sunu borom lool kon lu mat a bàyyi xel la atta yu bari aju ci li tax yàlla bëgg bu nit faatoo ña koy doon ay bokkam lañ mbokk yi nag léeg-léeg niñ jàppee lu jege ndax jege waaye mën naa sori nit bu faatoo lam bàyyi mu ne ko bari am nañu yàlla wax ci alxuraan ñoo koy doon ñëpp ay bokkam lañ mbaa ñu taxaw taxawaayu mbokk muy soxna ku juddu soxna rek ay mbokk ñooy doon ba kon liñ fi bàyyi boo fi jógee ñooñu la yàlla wax nañ leen ko séddale ci anam ji mu digle ñu séddale ko ni kon ñor na sunu borom waaye mu dugal ci biir mbokk yi ak aramante ñoo xam ne dañuy jege ba sëy ñoo dencante sañ nañoo wéet bokk toog di waxtaan doonte góor a jigéen la am ci ñoo xam ne nag àgguñ foofa waaye ci mbokk googu it kilifteef ci lay amee xam ngeen ne jigéen ci lislaam amul benn barab bu mu yi defi boppam ba mën a may boppam jamono jone day am kilifa googu nag ci ay mbokkam la ko lislaam di génne ñi ko jur mbaa ñi mu jur mbaa ñi mu bokkal fu ñu juddoo ñooñu ñooy doon kilifaam kon ñor na lislaam nit it bu amoon gàllankoor ba mënta yor alalam ndax mu ngone wala wéradi ay bokkam la lislaam di sant ñu war koo taxaw mbaa kuñ ko dénk kon yooyu yëpp ay responsabilité la ñu lislaam teg ci ak mbokk ngir bëgg ñu fonk ko bëgg ñu jàpp ko la ca gën a doy waar te ma gën a bàyyi xel ci ak mbokk nit dana dem fenn daf fa jaay yi faat bakkan ñu dajale ay mbokkam ne leen kaay leen fay alal li ñuy tudde addiya mbokk yi te ñu bari bàyyiwuñ ko xel sa mbokk mën naa dem ci barab faat fa nit ci lu mu tëyut ñu ne ko da ngay fay téeméeri giléem mbaa njëgam waaye nag téeméeri giléem yooyu yaag say bokk ci geñoo yéen la ñuy dajale ngeen fay bari waa na nit ku nekk sa mbokk te xamul leen tuub bu lislaam doon dox bu diya amee ñu fekk la fa nga nekk ne la joxeel ndax juróom-ñaar téeméeri góor yu nekk ay mag ànd ak seeni xel te bokk genn geñoo ñoom ci lañ koy dajale loolu nag boo ko doon wër ci askan wu ne ba am juróom-ñaari téeméer ñoo xam ñëpp ay mag lañ nekk mu kàllaf da nga sori lool maam du sori ca ngay dee te ñun ñëpp nag lislaam da leen di woo ne leen seen mbokk mi tooñ na waaye yéen a war a jàpp ci ko ni pour delloo loolu day wane ne ak mbokk ñor na suñu borom ba mu aj ci atte yu bari yooyu bokk na ci it lislaam dafa tar lool ci génn nit ci askan wala dugal ko ci te bokk ci da cee tar lool donte yu bari ci nit ñi nag bàyyiwuñ ko xel waaye yéen islaam nee na képp kuy woote woo ab baay ci lislaam te kooko du sa baay te xam nga ne du sa baay ajjana aram na ci yow loolu rëy la mbokk yi man iddaa aban fi lislaami gayra abihi yaalamu annahu gayru abihi fal jannatu alayhi haram waxoon it ne jigéen du ne doom ji diwa ko jur te diw juru ko maa ne ci barab dafa sëy di lijjanti ba am doom feneen nga xam ne doom jooju dañ koy yégal ci borom kër gi te fekk juru ko yonent bi nee na ku def loolu ju sequte yàlla dara te bu faatoo bu ëllëgee yàlla du ko tàbbal mukk aljanna ayyuma imra'atin adxalat ala qawmin man laysa minhum fa laysat min allahi fi shay wa lan yudxilaha allahu jannata waaye nit am doom it mere yaayam rek tax nga ne bu juuma doom ji yonent bi nee na képp ku ko def bu yowmal xiyaamee ba yàlla di xool nit ñi bëti yërmande yow bëtu jëpp la lay xool mbaa du la xool dana lay niiru gàcceel la it ca kanam ñu njëkk ña ñu mujj ña ayyuma rajulin jahada waladahu yanzuru ilayhi ihtajaba allahu minhu wa fadahahu ala ru'usi al awwalin wal akhirin yowmal qiyaama
kon loolu yu rëy rëy la mbokk yi yu mat a bàyyi xel. alquran wax ci lu bari wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham bàyyi leen xel yàlla waaye bàyyi leen xel ak mbokk kon yàlla bàyyi leen xel ba lislaam wàccee yàlla jox ndigal muhammad alayhi salatu wasalaam mu woo nit ñi ñu dugg ci lislaam bokk na ca lu mu jagleel ay bokkam beral ko boreel ndigal wa anzir ashirataka alaqrabin wa anzir ashirataka alaqrabin booba la ñu wax ne ci la dajale butur yëpp ci mag fu dem wala ba nga ñëw ne leen kaay leen wuy si wootam yàlla bu ngeen ci bokkee ci ngeen bu ngeen ci bokkut nag mënuma leen jëriñ ëllëg dara te bokk leen ci waaye ba muy jeexal da ci ne ak lu mën a xew mbokk gi moom dinaa ko sàmm lu mën a xew mbokk gi dinaa ko sàmm bu ngeen wuysee ak bu ngeen wuysi wi xayra anna lakum rahiman fa abulluha bi bilaliha kon loolu lépp day waree ne ba ci ab kurul julli sax l'islam du tee dalay sant mbokk gi ngeen seq nga jox walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusal yàlla ngi tagg ñi nga xam ne li yàlla santaane ñu jokk ko ñoom dañ koo fonk te loolu ak mbokk bi ci biir waxoon na mu yonent alayhi salaam qul laa as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba ba ñu wax yéefar yi bu dul dara it seen mbokk la bàyyi leen xel mbokk yi bu dul dara it seen mbokk la bàyyi leen xel mbokk yi yu baax yi ñuy def ci nit ñi lu baax loo def lu baax la waaye boo ko defee ci sa mbokk moo gën nga def ko ci jàmm yonent bi alayhi salaam nee na as-sadaqatu ala al miskini sadaqa wa hiya ala bi rahimin sintaan sadaqatun wasila ku sarax ku néew doole am nga teebay saraxe waaye bu dee sa mbokk nag ñaari tuyaaba nga am saraxe nga jokk nga mbokk dana waral nit tàbbi aljanna boo liggéey yonent bi nee na na ngeen siiwal nuyoo na ngeen fonk joxe ñam na ngeen fonk jokk mbokk tey naafila guddi jamono yi nit ñi nelaw bu ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna ci jàmm afsu salaam wa at'imu taam wa silul arham wa sallu bil layli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam doomu aadama yi ñu ëpp ci ñoom bu dul ñëpp liñ gën a bëgg mooy wërsëg ak gudd fan loolu néew na kuy dox te bëgg ñëpp bëgg gudd fan ñëpp bëgg wërsëg yonent yàlla muhammad alayhi salaam nee na jokk mbokk da koy joxe jokk mbokk da koy joxe man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari fal yasil rahima ku bëgg gudd fan ku bëgg am xéwal yu bari nay jokk ak mbokk kon mbokk yi loolu yiw la am na xadis kursi bi wax suñu borom nee na man maay yàlla maay rahman nee na ci turu rahman raa ak xaa ak miim araf yooyu ci laa sose ak mbokk dal ko tur ku ko jokk ma jokk la ku ko dog ma dog la Abu Zar moo daa wax ne sama xarit ba dénkoon na ma ne ma naay jokk samay mbokk donte mbokk yi dañ maa wan ginnaaw maanaam bul wax ne maa ngi jokk mbokk ku ma jokk ma jokk Ibrahima am na fu mu wax ne koo xam ne ku la jokk nga jokk la kooku jokkul mbokk day fay bor waaye kii jokk mbokk mooy ku la dog nga jokk da bëgg mbokk boobu ñu di ko tëkkoo na ci it nag Ibrahima salaam nee na bakkaar yi amul ci benn bakkaar bu léegi mbugal ak mbugal mi yàlla dencal borom bu yomal xamee amu ci bu gën a yey li ñuy tuddee albaxi muy mbewte ak dog ak mbokk kon dana waral ñu mbugal nit ki léegi te mbugal moomu du ko xaaj du tey ñu mbugal ko boo léegi yooyu nag kon day firi ne mbokk yi yëfi yàlla la soog mu doxale ko suñu diggante santuñu ñu di ko defar kon loolu warteef la ku nekk ab julit da ngay yëg ne kon war ngaa xam ne ak mbokk da nga ko war a sàmm léegi nag ngir mën a jokk mbokk boobu ni amee solo ak yi ci am ñii li ci nekk ci ay njariñ ak ñàkk koo def li ci nekk ci ay lor ku bëgg a def koy jaar ba ca jiitu mooy ak mbokk dañ koy xam nit mënta jokk lu mu xam nit mënta fonk lu mu xam mag ñi ridwanullahi alayhi bokk na ci seenu mat seen yitte li leen gënoon a ñor seen mbokk fu seen mbokk mat nekk xam nañ buñ nekk ci barab fuñ seen mbokk nekk danañ ko jëli lu baax luñ gis buñ gisee seen mbokk danañ ko yéene wax nañ fii léegi ne sëñ Siréloo mu andi li mu xarituloo ci sëñ Tuba day mbokkam xam ne sëñ Tuba mooy mbaax kon fu mu gis mbokkam dana ko yéene andi ko fi